أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu def ñu tawfiq ak tey seen méngo suñu mbir jot nañu suñu mboolem càkkutéef ci barke Seexal Lislaam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam moo ko tagee ci Tuhfatu Ataybu Anfaasi nga xam ne démb tàmbali woon nañ suma xarit lahyan bi daarin bi sahra moom lañ tàmbali woon démb di ci waxtaan ba tey nag ñu war a mottali xasida bi incha allah ñu ngi tàmbalee fii bàyyi di waxee ne watawaa faatu na waalidal imaami waajuru suñu njiit bi li sittin ci juróom benn at baxda xasrin gannaaw fukk lama ata ba nga xamee ne dikk na al aw baa u mbas ma Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima mu ne radiyallahu anhu waajuru Cheikh Tidiane yi génn nañ àdduna waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen faatu nañ mu ne bu ñuy faatu nag boobu Cheikh Tidiane mu ngi am fukki at ak juróom benn mu ne waaye feebar bi ñuy wax mbas nag moom moo leen faat mbas nag moom épidémie la boo xamante ne dégg nga bu xasee ñëw day yóbbu ñu bari comme laal rek daanaka da ngay faatu dégg nga mu ngi mel ni feebar yi fi jaaroon ci at yi passé rek ñu koy wax corona xam nga corona bi mu ñëwee dégg nga mbas la loolu la ñuy olof di wax mbas daa ñëw rek dégg nga faat ñu bari ci Sénégal ak ci àddina bi dégg nga ñu bari faat na leen feebar yu mel noonu nag ñoo ñëwoon ci jamono jooju dégg nga dal di faat ci ay nomades yi la ñëwoon dal di faat yaayu Cheikh Tidiane ak papam ci benn bés dégg nga boobu Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu mu ngi am 16 ans fukki at ak juróom-benn bàyyi mu ne radiyallahu anhu an jabaa ngirte na maanaam jur na xayra sayidi kudul sang bi maanaam ñoom nag waajuram yooyu dégg nga jur nañ ñeneen ñoo xamante ne bokkuñ ak Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu waaw kon Cheikh Tidiane amoon na ay mag amoon na ay rakk dégg nga su ma maatoo topp dee nañ dégg nga laysa nekkut mar an cam su góor wa mar atun ak cam su jigéen xaydaa u jongama waaw Cheikh Tidiane amoon na ay mag yu góor ak ay mag yu jigéen waaye dañoo faatu dégg nga ci seen waxtu ndaw dañoo faatu ñoom ñëpp dañoo dee dégg nga ci seen waxtu ndaw dégg nga wax bàyyi mu ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim xaama akkin ci atum ñaar fukk ak benn maanaam 21 ans jalaa u laxas na seexi sëriñ bi li faasin jëm faas xas da xel min jublu xam-xam al xadiisi xam-xamu xadis mu ne nix ma baax na al jalaa u laxas googu mu ne bi Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu di am ñaar fukk ak benn nag dégg nga ci la laxas nag ngir dem faas pour jàngi fa nag dégg nga xam-xamu hadis waaw mu ne laxas googu nag nga xam ne dafa laxas ngir jàngi xam-xamu hadis mu ne laxas gu baax la makasa sax na a cheikhu sëriñ bi fi saxaari ci ay numaadi sini nan ay at muxbilan ngir jublu lil ilahi yàlla waaw waaye mu ne nag Cheikh Tidiane nag sax na at boo xamante ne ci ay nomades yi dégg nga lam fa nekke woon nag mooy jublu yàlla waaw jublu yàlla rek topp yàlla subhaanahu wa taala dégg nga di xencu ay mbiram di ko jaamu dégg nga jël léppam rek
dal di ko jébbal borom bi subhanahu wa taala mu ne zaaka loolu hibaa u may la waaw mu ne nag dégg nga sax boobu nga xamante ne Cheikh Tidiane sax na ko ci Aynu Maadi ngir jublu boromam mu ne may la waaw mu ne loolu nag may la dégg nga jaamu yàlla jublu yàlla rek amul ñëpp nekkul na ñëpp ñoom ñoo ko mën waaw nekkul na ñëpp ñoo ko mën a am na ñoo xam ne bëgg nañ topp yàlla waaye nag seen bakkan gaar na leen ba duñ mën a topp yàlla waaw am na ñoo xam ne nag danañ tàmbali waaye duñ àggali dégg nga wax mu ne waaye nag Cheikh Tidiane sax na at boo xamante ne dégg nga ci Aynu Maadi boo xam ne dafa jublu boromam subhanahu wa taala mu ne loolu nag may la bàyyi mu ne wa ataa dikk na tilmisaan yadrusu si di maanaam di jàngale xel man xam-xam waaw dégg nga mu ne Cheikh Tidiane nag dem na tilmisaan di fa jàngale xam-xam waaw za inkiba in muy bërëma këppoo maanaam mooy bërëma këppoo mooy nit koo xamante ne mbaax rek lay def alal xoola jëm ci kaw za ihtidaun muy bërëmam gindeeku dégg nga kon nag Cheikh Tidiane dem na tilmisaan di fa jàngale xam-xam dégg nga wax gannaaw loolu nag bàyyi mu ne radiyallahu anhu laaha feeñ na fathu ubbeeku al imaami njiit lii di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu sanata at ihda benn wa samanina ak juróom-ñetti fukk bàyyi mu ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tidiane radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane Chérif mu ngi am fathu maanaam ubbeeku ci atum junne ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak benn muy 1181 ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu nag moom Cheikh Tidiane mu ngi am fanweeri at ak benn 31 ans waaw ci la am fathu am ubbeeku ci boromam subhanahu wa taala is jamono ba nga xamante ne ataa dikk na al atwaa u leer yi mu ne jamono yooyu nag jamono boobu nag mu ne ci la ko leer yi dikkal leeri pays yàlla bi dal di dikkal waaw bàyyi mu ne hiina jamono boobu nga xam ne lam yabqa desut lil imaami ñeel njiit lii maraamun benn mébét jamono boobu nag mu ne desut ci sëriñ bi benn mébét waaw xayra zawri lurut ziyaare alharudi borom Makka ak Medina Munawwara waaw mu ne boobu nag jamono jooju mébéti Cheikh Tidiane lim bëgg ci xolam rek mooy mu dem Makka siyaare ji Makka aji dem Medina Munawwara dégg nga daldi ziyaare ji ziyaare yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne mébét boobu rek moo des ci xolam moo nekk ci xolam amul benn mébét bu nekk ci xolam lu dul dem Makka rek ak dem Medina Munawwara dégg nga ngir ziyaare yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam zaaka mu ne loolu sanaa ak yëkkatiku la waaw bàyyi mu ne xaama sabqin ci atum juróom-ñaar baxde samaanina gannaaw juróom-ñetti fukk dégg nga mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ngi dem Makka dem aji ak Medinatu Munawwara ziyaare ji yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci atum junne at ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar maanaam 1187 ci gàddaay yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne boobu na Cheikh Tidiane mu ngi am fanweer at ak juróom-ñaar dégg nga 37 ans waaw so kon bi Cheikh Tidiane di dem Makka dégg nga boobu mu ngi am 37 ans waaw gàddaay gi toll ci junne at ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar 1187 fii sawaalin ci weeru sawaal waafaa dikk na albayti kaaba ga alxatiixa buñ goreel dégg nga mu ne zukaa u mbir moomu mel ni jant kon bi Cheikh Tidiane di àgg nag ca kaaba ga ca Makka dégg nga loolu mu ne loolu ci waxtu mu ne ci weeru sawaal la woon ci weeru sawaal ci la àgg Makka ci la àgg ca kaaba ga ci weeru sawaal dégg nga wax ji waaw ci kaaba gi nga xamante ne kaaba guñ goreel la dégg nga mu ne mbir moomu nag Cheikh Tidiane bi mu àggee ca kaaba ga ci weeru sawaal mu ne mbir moomu ngi mel ni jant Baay mu ne radiyallahu anhu
awulul fathi ngel benn ubbeeku Cheikhu Tijaan Sërif radiyallahu anhu min humaami ci sang ba te mooy yonent yaa bi sallallahu alayhi wasallam bi Cheikhu Tijaan di am ubbeeku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mara in mun a gënt la saadixaatun yadda way dëggu waaw bàyyi mu ne Cheikhu Tijaan Sërif radiyallahu anhu dégg nga ubbeeku bi mu njëkk am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ay gënt yu dëggu waaw maanaam lépp lu mu gënt ci moom rek da koy gis lépp lu mu Cheikhu Tijaan gënt ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mu ne da koy gis dégg nga kazalika naka noonu al anbiyaa'u yonent yi alayhim salaam waaw lépp lu mu gis ci yonent yi itam loolu dégg nga lu dëggu lay doon lu muy teg bëtam jaxratan la jaxran Seex al Islaam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne ruxyaa'u nabiyya gënt yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gënt sahiran boobu mu ngi nekk xale bi Cheikhu Tijaan di gënt yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbeenam mu ne boobu nag mu ngi nekk xale woo moom Cheikhu Tijaan Sërif radiyallahu anhu xam ri bàyyi mu ne gëñ naa ci sama dund nafisatun aji sell la xaraa'u aji set la wala nga ne aji weex la weex tal wala nga ne aji taaru la ku am taar la ku taaru la dégg nga waaw bàyyi mu ne maa ngi gën ci sama dund Cheikhu Tijaan ku sell la waaw ku sell la ku set wecc la ku weex tal la waaw ku taaru la kon nag ñu ngi yemali fii tey fii la xasida bi yam incha allah lépp luñ ci juum yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp lu ci baax yal na yiw ñeel ñu wa ma zalika ala bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah